assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. deman bi te di dellu siwaat ci jotaay yi nga xam ne dañu dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala settantal téere bi tedd bi di alquraanul karim ñi nga ko xamee ci jotaay yi ñu dippee jalsatu tadabbur jànd ak seen mbokk Cheikh Khadim Ndiaye Cheikh hafidahullahu taala ci jotaay yi jàll noo ngi ubbi woon tomb bu am solo lool muy tomb joxe ci yoonu yàlla mu andi woon ci ay njariñ yu bare am doon ko seen Xaadim balaa ñu ñëw ci li ñu war a waxtaane tey ci saar yi nga xam ne ci lañ nekk ba léegi muy suratul Hadiid ñu bàyyi nga nuyu mbokk insha allah taala ñu ñëw ci alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala al-mab'uusi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in amma ba'd ayyuha al-ikhwatu al-mushahidun ayyatuha al-akhawatu al-mushahidat نصفوا إليكم جميعا التحية الإسلامية المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سائلين الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من المؤمنين الصادقين الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ونسأله وهو العلي الكبير أن يتقبل منا صيامنا وصيامكم وقيامكم وضاعف لنا ولكم الأجر kon dañuy sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci ndawam la alayhi salaatu wasalaam di amaan mbégte ci janloowaat ak bokki jullit yu góor yeeg yu jigéen yi ci jataay yi nga xam ne moom la ñuy amal di ko waajale weeru koor di ñaan suñu borom yàlla mu nangul na ko te nangul leen ko ay poso yu rëy la yoo xam ne ay teret yu rëy la yoo xam ne yàlla dañu ko ubbil ngir ñu mën caa góor lu mën caa ngoor lu bëree bëri ci ay tiyaaba kon noo ngi taxaw foofu insha allahu taala ba del siwaat ak jàmm. muy lu am solo lool di ñaan yàlla mu nangu ñaan yooyu dimbale nu bu baax a baax ci topp ak ndigalam waaye wàcc ni ko ay tere su Xaadim noo ngi ci ba tey suratul Hadiid mel ni borom subhaanahu wa taala bi mu waxee ci wàllu joxe alal ba tey mu ngi wéy di andi ñi nga xam ne dañ koo gëm ak ñi nga xam ne ay naafiq lañ borom subhaanahu wa taala leen tudd na leen tamit ci saako yi bëggoon nga ñëw na insha Allah. waaw suñu seex noonu la suñ borom daa bokk ci ni muy doxee ci alquran gannaaw alquran alfurqaan la yufarriqu bayna alxaqi wal baatil yufarriqu bayna almumini wal faasiq lépp loo xam ne da ko tudd moom yàlla bu dee lu baax day tudd ca pegg ba loo xam ne lu ñu war a moytu la ndax doo mën a baax mukk lu may yu baaxut yi danga ko bàyyi borom bi day teqale ci alxuraan diggante ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ak ñi nga xam ne ay kàccoor lañ mu wane ne duñ yem afa man kaana mu'minan kaman kaana fasiqa la yastawoon ndax ñi toggoo ay ñaawteef dañoo defee ne dama leen di yemaleeg ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax seen dund ak seen dee lépp yam mu ne loolu ku ko atte bu ñaaw am xasiba alladina jtaraxu sayiaati an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihati sawaun maxyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumuun loolu moo tax su tuddee ñi gëm yàlla
wax seeni melo dana tudd ñi nga xam ne dañoo gëmul yàlla wax seeni melo fii dafee tuddoon ngëm yàlla loolu la naafiq yi manqué dafee tudd joxe alal loolu naafiq yi manqué borom bi mu melal al munafiquuna wal munafiqaatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf mooy dañuy nay ñoom duñ joxe ba muy wax ci ñëw gëm yàlla wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna wa yuqiimuna salaata wa yu'tuuna zakaata ñoom dañuy joxe ñooñu dañ leen a war a leeral ndax ki weddi yàlla mu mbiram leer na ki gëm yàlla mbiram leer na waaye kii nga xam ne mi ngi ci biir bu dee ndobin daa ñuul kukkul leer na bu dee toor daa weex tàll leer na waaye nag ki jaaxalaate kay mooy ki nga xam ne daa am ay tomb yu weex amaat ay tomb yu ñuul doo xam fu mu bokk mudabdabina bayna dalika laa ilaa haulai wala ilaa haula bu dajeeg ñi gëm yàlla ne leen aman naa bu wéetee ak ñe leen inna maakum innama nahnu mustahziun ñooñu borom bi ne na bisa ngi ñëw boo xam ne way gëm yàlla yu góor yi ak way gëm yàlla yu jigéen yi da nga leen di gis ndeysaan ñee leen ak leer mooy dox ci seen kanam seen ndijoor ci seen wet yëpp yawma tara al muminina wal muminaati yasaa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushraakumul yawm ñu naan leen tey jii nag mbégteem kese la mbégteem lu mu doon xanaa jannaat tajri min taxti al anhaar ay àjjana yoo xam ne ay dex mooy dox mooy daw ci suuf la ju toog xaalidiina fiha dalika huwa al fawz al azim ñu sax te biir loolu mooy texe gu màgg ga waaye noonu nga xam ne way gëm yàlla yi ngëm yàlla gi nekkoon ci ñoom moo soppaliku doon ak leer koor gaa soppaliku leer julli yaa soppaliku leer dem ga Makka saraxe ya moo soppaliku leer noonee ca pegg ba nga gis ña nga xam ne ay naafeq yu góor lañ ay naafeq yu jigéen lañ xool leen ba yàgg ñu ñee leen yawma yaqulu al munafiquuna wal munafiqaatu lilladina amanu unzuruna néggandiku leen nu xool leen nu ndax yéen seen lépp leer la bu ngeen na xoolee rek nu mën a niitu mën a taasu ci seen leer yi naqtabis min nuurikum ñu kokkali leen gannaaw ñoom ba ñu nekk àddina dañ daan kokkali way gëm yàlla yi naan innama nahnu mustahzi'un tey ñii ñoo leen di kokkali irji'u waraakum ñu leen da ngeen di dellu ca seen ginnaaw muy àddina te fii àllaaxira la dellu àddina mënta nekk luñ fay wuti altamisu nuura ngeen wuti leer gii nu am nun leer gii nu am jullee nu ko woon moo ñu ko may woor moo ñu ko may dem Makka nu ko may joxe azaka moo ñu ko may kon nag dem leen ngeen sàkko ji ko fañ ko war a sàkkoo ci diggante bi nga xamee ne ña ngay wàqante rek ñu jaarle seen diggante benn suuf benn miir bu rëy ñu samp ko seen diggante miir boobu day mel ne tey jii bu fekkoon ne fii ñu nekk nañ feel taal clim jamono ju tàng boo féetee fële fa naajoo féete da ngay xaw a dee waaye boo ne woon yulub ci biir da ngay sant day féex baabum baatinuhu fi rahma wa zahiruhu min qibali al adab miir biñ jaarale seen digganteeg ñoom noonu la mel yunaadunahum ñi leen di woo alam nakum maakum mu ndax ñun ba ngeen daan xeexi daawuñ ca ànd ndax daawuñu dugg ca jàkk ji julleeg yéen ndax daawuñu wooraleeg yéen alam nakum maakum ñu ne ah kay qaalu bala waaye yéen a fitnaal seen bopp walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum da ngeen daan xaarandi ci nun aw ay dal nu yéen a ngi woon ci sunu biir waaye alladina yatarabbasuuna bikum waxtu wu nekk yéen a ngi néggandiko aw ay dal ci suñu kaw wartabtum da ngeen daan sikk sàkka amu leen woon yaqiin mébét yi woor leen danañ gudd fan danañ tuub wa garatkum al amaani ci doog mbirum yàlla ñëw ngeen faatu dogal bi yàlla ba ñëw seen dund gi jeex seytaane wor leen ci yàlla wa garrakum billahi al gharuur tey jii nag kenn du leen laal ak njotu gu ñuy jël ci yéen fal yawma laa yu'xadu minkum fidya
wala min alladina kafaru ma'waakumu naar tey seen dëkkuwaay mooy fan sawara wa bi'sal masir kon gis nga yàlla sama borom ni mu leerale fii ci biir saar wi way gëm yàlla yi nga xam ne si ñoom bokk nañ seen mandarga mooy jël seen alal di ko def ci yoon yàlla ak naafiq yi nga xam ne bokk nañ seen mandarga mooy ñàkk ngëm ak ñàkk a joxe alal ci yoon yàlla fan lay mujj ëllëg yawmal qiyaam ci yërmandeem leeral na la ko kon ku gépp koo xam ne am nga melow naafiq gaawal mu dañ ci yow képp koo xam ne ngëm yàlla am nga ko gaawal nga jéem koo yokk te bokk na ci li koy yokk laay jum jaarale ci diggante bi muy alquran walladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat dañ ko corofati woon ca jataay bu njëkk ba li yuxrijakum min azulumati yóbbu leen ila nuur wa inna allaha bikum la raufur rahim ndax moom ci moom nuur la wa anzalna ilaykum nuuran mubina kon jullit bi daf fexe ba ngëm yàlla gi wér ci moom melokaani ni faaxa jóge ci moom ci biir laaya yi nga xam ne moo nekk ci saaru yi borom bi jekki ndeysaan yaraangaal ñi gëm yàlla ne lan moo dox seen digganteeg lii ngeen di jàng suba ngoon muy alquran mu jeexital ci yéen ba mën a tuur seeni ronkoñ ba mën leen a defloo xanaa daa jotugut lan moo leen dal ba ngeen topp yëf yi yàgg ci lool ba léegi amagut jeexit garab yi bi ngeen ko tàmbalee naan lay kenn xamu nu mu toll guddi guddi yéen koy naan te ba léegi wéragu leen lan la alam yaani lilladina amanu ndax daa jotagut ci ñi gëm yàlla kenn ngi nii ci saxaaba yi nee na laaya ji bi muy wàcc suñ digganteeg bi ñu duggee ci lislaam maa bayna islaamina wa bayna an utibna bi ñuy dugg ci lislaam ak bi ñu yee ñeenti at ak lay tollool bi ñuy yedd borom bi mel ne daal dafa jeexit ji waroon a am alxuraan waroon ko def ci dafa mel dafa yeex ndax xanaa dafa jotul ci ñi gëm yàlla seen xol yi nux nuxi ngir ragal yàlla an taxsha qulubuhum li dikrillah ak lii ñu wàcc muy ak dëgg muy alxuraan wa ma nazala min alxaq nañ moytu di mel na ña leen jiitu woon di ñi nga xam ne yàlla joxoon na leen kitaab tawraat injil ñu topp ko ba far dellootuñ ca garab yoo xam ne si la leen di màndal di leen suuxat dañ koo sori wala yakunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amad ñu gëj ci téere ba gëj seen téere yooyu gëj caateel nekk ci yeneen defe na yeneen war naa mën a def ci ñoom li alquran mën a def ci ñoom wala li téere yàlla yi mën a def ci ñoom te loolu mën naa dal na julli yu bëri dem ba yàgg nga jàpp ne leneen war naa mën a def ci yow li téere bi yàlla bi mën a def ci yow fekk déedéet yàlla téere bi li mën a def ci sa xol bi ci jàng ko ci kóolute ci ragal ko ci wóolu ko yooyu leneen mënu ko def ci yow ndax dañ koo wàcce ngir loolu moo tax ñi leen ndeysaan ba mu yàggee rek wa qasat qulubuhum moo tax ñu bëri ci ñoom boo leen gisee ay faasix lañ wa kathiru minhum faasixun daal ne i'lamu na ngeen xam xel ne yàlla léeg-léeg mu fekk suuf su dee mu dundal ko kon bu leen naago Ibnu Kathir nee na ni yàlla y fekke suuf su dee mu dundal ko mën naa fekk itam xol boo xam daa sori woon alquranul karim mu dundalaat ko aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kooku mën lay mag ku nekk ci ay lëndam te du ko mas a génn lay kama masulu fi zulumaati laysa bi xaarij minhaa daal di ñuy jaaraat foofu daal di ñuy waye falaatal addina ndax nit ki du mën a am yàlla mukk te addina way fut ci moom addina ku ko yanu rek mooy ko xamut lan la i'lamu xam leen xel yéen ñëpp ne annama alxayaatu dunya lii dongo la po laib lu tudd coupe d'Afrique jaaru fi ñaata waxtu lañ ca jeexal yoo xam ne si jamono bañ cay nekk di ko bàyyi xel yi yu bëri yàlla ñëw ci laib po moo xam ne si ay cër moo koy def mooy laib lahu mooy yow mi koy seetaan xane ngay fàbbee ko jamono bi waa ji nekkee ci digg barab boobu fàbbeeku ga laib lahu moo fees àddina zina sañ sewu u taar rafetal war nañoo defaraat fii war nañoo fii zina tafaaxur baynakum damonte ci seen biir maa la ëpp alal maa la ëppi doom maa la ëpp nangam ak nangam takaasur bari lente kenn ku nekk di wax sa morom loo am loo xam ne yaa ngi ko am barab sàngam léeg-léeg sax daanaka doo jublu may rek takaasur fil amwaali wala awlaad àddina jooju nag borom bi ne daa mel ne taw boo xam ne si
ñi nga xam ne si ñoo doon ji bi gàncax gi saxee gàncax gi dafa rafet taaru ci seen kanam mu yéem leen ka mathali ghaysin a'jabal kuffaara nabaatuhu al kuffaar foofu mën nga ko firee yéefar yi naam ndax ñoom àddina leen di yéem wala nga firee ko baykat yi jamu kaafir mooy ko ànday suul waaye ndeysaan daa mujj rek àll bi nim naate woon noonu mujj lépp woow summa yahiiju fa taraahu musfarra summa yakunu xutaama lépp mujj sopp nekk poñoxtiin te nag yooyu jeexut de wa fi l axirati adabun shadid wa magfiratu min allahi loolu rek mooy am alaxira ñoo xam ne dañu fay duma yu metti ak ñoo xam ne njéggalu yàlla la ñuy am ak gërëmul suñu borom yàlla mu tëj ne wamal xayaatu dunya illa mataaul ghurur addinaa ka ñàkk solo addinaa ka ñàkk solo sunu réew mi ana ñi ko njëkkoon a yor fu ñu am kër ña ca topp wamal xayaatu dunya illa mataaul ghurur addina day mel na ngaa am fekk amoo day mel na ngaa yor fekk yoroo da lay nax daf lay nax Sénégal gi am na ku ko njëkk a jiite anamu tey anam foo koy déggati am na ku ca toppoon anam foo koy déggati am na ku ko toppoon anam foo koy déggati noonu topp ko noonu àddina day mel dañoo nekk ci ak gaal man ak yow ak sëñ Bale gaal gi naa ko def bato sax am na ay rubbaan ñu koy dawal waaye fi nga toog man ta fi ma toog laa toog mi ngi dem waaye yëguñ ci dara dañ jékki-jékki rek yegg nañ li muy daw lépp mi ngi mel na avion boo ci nekkee xil wi muy daw mooy tax daanaka da ngay mën a def dégg kaas bi sax da nga koy mën a yor te du def nii ndax xil wi mooy gaawaay bi waaye doo am lu may jékki-jékki rek nga dégg ay kàddu yi wane ne ngeen waajal te génne ki su gën a kiyaat seen nii àgg si nañ barab saakam ñu ngi waaj ana yoon wi lépp fekk yoon wi jeex na wamal xayaatu dunya da nga doon nelaw yowu ci dara ñu bëree bëri pëkk àllaaxira la ñuy yowoo yàlla xam na ko ñu bëree bëri ñu ngi àddina dañ naan jekk-jekk rek nekkate mi ngi mel ne marché bi jamonoy 11h jaaykat yi dëggantaan dañuy farlu ci jaay waaye bu demee ba jant bi lang noonu njaay mi day xaw a kii dootu keeti léegi ngay séntu ba xam dana am ku ñëwam déet nga jekk-jekk rek guddi ñëw doo gis di picc ca marché ba demal fi jamono ji demal marché okaas nga xool ko ñëpp ñibbi nañ te ña ñibbi nag kenn ku ne ba nga ñibbi la nga jaay ngay yóbbaale wajadu ma amilu xaadira wala yaslimu rabbuka ahada beneen tomb bi nga xam ne bu am solo la te mën a defar ngëm yàlla mooy wàllu qadar mooy wàllu dogal nga gëm dogal xam ne lépp loo xam ne musiba la dal nit fii ci kaw suuf wala mu dal ci suufam mu bekkoor mbay mu baax daan fa jógee tey bekkoor na maa asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum xam leen ni mi ngi woon ci ab téere lawhul mahfuz lu dal nit rek ci bakkanam ci ay soxnaam ci ay doomam lépp yàlla noppi woon na ci démb lu ko dal ci am njaayam mbaa ci ay toolam yàlla noppi woon na ci démb min qabli an nabraha nga ne mu ne lépp dafa doo ko ci genn alliwoo mu ne loola ko yóbbu yàlla inna dalika ala allahi yasir léeg-léeg nga am benn kale boo xam ne si li ciy nekk ci ay téere ba xajut fii benn kale su ndaw lay doon borom mi ne la man la moo rawal li nga xibaar dama bañ lépp lu ngeen doon dàq jotu leen ko ngeen ci yëg asaa li koy laa tasaw ala ma faatakum lépp lu yegg si itam ngeen bañ caa am mbégte ba far mu yóbbu leen réew wala tafraxu bi ma aataakum loolu sunu njiiti réew yi buñ ko xamoon da leen di dimbale lépp lu leen yàlla saa borom jox rek duñ ci am farax firawna qaaruna ne laa tafrax inna allaha laa yuhibbul farihin ndax farax boobu noonu du mbégte mooy saaru sigara la goo xam da lay xaw a yóbbee sax muy feeñ ci say kàddu luy wane ne yow joxatoo kenn gëdd faaleetoo kenn dégg nga loolu la ñuy moytu ndax da ngay xam ne lii say nangami junni moroom soxla woon nañ ko yàlla teg ko ci sa loxo loola ngay xalaat ba tax doo ci yëg
al farx wala tafraxu bi ma ataakum lu mu ji teg yàlla bëggut koo xam ne day wano kon day damu wallahu laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur alladina yabxaluuna wa yamuruuna annaasa bil buxli wa man yatawalla fa inna allaha huwa alganiyu alxamid waxaat na ci biir saar wi loo xam ne bu ko mujtama bi doon jëfandikoo mooy yàlla ndaw yi nga xam da leen a yebal boole leen ak ay téere wàcce loo xam ne si mooy màndaxewukaay bi ñëpp war a dellu laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna maahum alkitaba wal mizan lu tax yaquma annaasu bil qist waaye lii lépp ndeysaan sunu téere la noo ngi koy jàng waaye rek ba léegi mënaguñ koo dund fi may jeexale te yàlla saa borom joxe ci ndigal yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla te ngeen gëm yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasuli loolu suñu ko defee yu'tikum kiflayni min rahmati am na solo wa yaj'al lakum nuura defal leen leer goo xam tamshuuna bi wa yaxfir lakum wallahu ghafur rahim kon mi ngi noonu saar wii day tax nit ki ngëm yàllaam wér diggam ak boroomam ngëm yàllaam wér diggam ak ay moroomam ngëm yàllaam wér diggam ak aqdaar yi nga xam ne moom la yàlla sama borom di wàcce mooy tabax ab jullit def ko muy boroom shaxsiya bu am solo yàlla na ko yàlla sama borom defal dëgër googu noonu niñ tuddee saar waaw góor a waay loolu dëgër googu dëgg mala li ñu bëggoon wax lépp wax nga ko far benn yoon gis nga xadid ni mu dëgëre wa anzalna al xadid fii ba'sun shadid dëgër googu mooy feer dëgër googu fu ñu toll ni ab jullit foo ko fekk day am salaabatu day am ak dëgër Ibnu Qayyim rahimahullahu taala day wax ne jullit dafa boole ñetti melo yum nuru vert muy zujaaja muy as-salaabatu muy dëgër waaye as-safa muy sell set a-riqa mooy ratax riqa bi nee na mooy tax boo ko waxee laaya rek mu jooy raqiqul qalb ab jullit ni nga xam ne tey kaasu vert boo jëlee sa loxo di raay di day gis doo gis leen ay lu lay gàllankoor ay gëngësal doo ko gis waaye nee na itam digganteem ak yàlla dafay dëgër lool as-salaaba diggam ak noonu ashiddaa'u ala al-kuffar dafay dëgër lool waaye xol ba itam alxuraan ja ca nekk ngëm yàlla ga ca nekk moo tax day set day mel ne verre bi nga xam ne si dañ ko fomp moom seen wi ci boo ci taxawee la nekk ci ginnaaw yëpp ngay gis loolu moo tax ab jullit daanaka dara mënu ko fàbbi àddina du ko fàbbi lu mu rëy du ko fàbbi lu mu rëy du ko fàbbi day nekk ci maanaam bitti loxo bi lay nekk mën naa am ay milliards waaye bitti loxo bi lay nekk ni ko ci xol bi mën naa am ay dara yu rëy yu mu am waaye nekkul ci biir loxo bi ci bitti loxo bi la nekk ndax li la koy xamal mooy mën naa xëy lépp mu jox ko fi sabilillah loolu lu am solo la kon munaasaba boobu am ci turu saar wi ak liñ doon wax lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Masha Allah.